ñaar fukki fan ak ñaar ci mois de février 2025 communiqué du numéro 1 MTI 2025. Le ministre des Transports des Infrastructures informe le transport routier que le gouvernement du Mali a engagé les administrations compétentes et assuré le respect des normes relatives au gabarit. ñu ne ca réew Mali ministre bi nga xam ne moo yore wàllum dem ak dikk ak lu ñeel ci tabaxum tali yi ak yu ca aju moom nag daal dinay yëkkate ay kàddu xamle ne réew Mali day engagé wu nan ci ñi nga xam ne ñooy yoonal lu jëm ci wàllum respecté poids yu diis yi ci oto yi ak yeneen yu mel noonu la mi nga xamle ne oto yu mag yi nga xam ne day dañuy yeb ay marchandises di dem ak a dikk fas nañu yéene di sàkku ci ñoom ñu respecté lu jëm ci code de la route rawatina ci article bii di 32 du décret numéro 2023-09/PT-RM du 12 septembre 2024 ñu ne lu jëm ci wàllum application boobu nga xam ne day saytu lu jëm ci xeex wàllum circulation bi waaye ak lu aju ci bagage yoo xam ne dafa diis ba ëpp nombre bi ñu ko waroon a soxlaa waaye tamit lu jëm ci wàllum surcharge ak yooyu yëpp la day nee na loolu li muy njëkk a créé rek mooy ay dégradation précoce du réseau routier national maanaam daal yàq lu jëm ci yoon yi nga xam ne def nañ ko ci biir tali bi ba tax na ministre bi daal mi nga xam ne ñii nga xam ne ñoom moom oto yi nanu fexe méngoo ak li décret boobu lay wax ndax nag lu mu yées le 1er avril 2025 danañ fas yéene jëmmal loolu le ci sunu passé délai boobu ñi nga xam ne ñoo yore xereñcee fu yore application loi yooyu day nee nañ képp ku deful lii nga xam ne moom la réew Mali sàkku ci corridor routier bu Mali bile nee na day ay daan dana tege sa kaw ba tax na ministre bi daal mi ngi compté wu ci nit ñi war a respecté yoon waaye comme noonu la ko réew mi sàkkoo ñu mën a doxal yoon woowu la ci oto yi waaye ak yoon yi nga xam ne ci la ñuy dem ak a dikk lii ñu ngi ko amal Bamako signé le 5 février 2025 par le ministre du transport et des infrastructures ca Mali di madame Dembélé moo xam ne xibaar boobule lii nag mi ngi ñeel mbooleem ku nekk biir Mali di fa dawal oto yu mag waaye kuy jaari tamit ci biir réew mi ndax loolu mooy li ñeel corridor bi ngeen way di topp xibaar yi. képp ku am feebar boo xamante ni moo la jaaxal mën nga def démarche yooyu ba jot ci aide yooyu noonu mais comme li Cheikh Mbaye wax rek daanaka mën na laa tontu mooy réew moo xamante ni feebar faju jaaxle la fa ku fa lekk lu mën a defar hôpital kooku buñ la rayee it maanaam jàpp naa ne def nga lu tax ñu war laa mën a rey parce que képp ku ray nit ñu rey la loolu la lislaam wax te damay dégg Sëñ Sam Mbaye di wax ne maanaam balaa kenn mën a waat ne rayut benn bakkan yow mal xiyaam jot ba ñu àttale nga dugg sa kër parce que rey dafa bëri rey nit dafa bëri ay façon maanaam nit ki lu mu war a fajoo nga lekk ko kooku bu dee yow ci li ko rey am nga ci part de responsabilité kon nag wax dëgg yàlla Badiane bu fekkee ñun da nga ne am nañ temps pour defar réew mi ci benn génération boobu Ousmane Sonko wax waaw yéene boobu rek lañ am mais nag am réew kenn nit du ko defar ñaari nit du ko defar réew njiit yu baax lay am ànd ak population bi ñu defar réew mi mais bu fekkee am nañ njiit yu baax am yéene defar ba pare population bi normalu ñit moom zéro lay nekk te ñun boo xoolee ñun réew mi ñun ñoo pareegul pour développer parce que wax dëgg yàlla période bii ñu nekk nii Badiane comme yow ni nga ko waxee ne Macky Sall nax nañu ba def li muy def moo yàq na réew mi ci yenn ay mbir bu fekkee tamit nee nga réew mi am na koom gi man jàpp naa ne exploité wuñ ko buñ koy exploité ay étranger ñoo ñëw fii nii société yooyu noonu dafa am ay contrat yu ñu war a am ak ñoom pourcentage bi kenn ku nekk ak lañ ci war a am mais léegi bu fekkee dañoo hérité nguur goo xamante ni contrat yu bëree nañ ko signé baaxut mooy arrangé wut ñu Sénégalais yi favoriser wuñu léegi nguur gi ñëw ne maanaam dañuy renégocier contrat yi léegi kooku mi ngi ci yoon bi mais Badiane man wax dëgg yàlla man daal ba léegi man période bii ñu nekk man jàpp moo ne nit dina fi nekk maanaam di ñaxtu ci nguur gi parce que maanaam mbir yi dafa tegagut ci raay yi te nag bu fekkee bëggoo mel comme nguur ya fi jaaroon doo ñëw rek fekk mbir yi dëng nga continuer di dëngal di dem maanaam da nga koy jubbante ba mu tege ci li mu war a tege nga door a doxal dem période bii ñu toll nii man jàpp naa ne nguur gi du période doxal période jubbante lañ ne
te nag jàpp naa ne ci loolu lañ nekk Badiane période bi wallahi man bu ma gisee kuy wax sax di ñaxtu man danga may jaaxal parce que réew mi bu fekkee dañ ne metti na ci ñun ñëpp la metti mais tamit balaa dara jëriñ bari te balaa dara bari yàgg maanaam anaf xubaadal kàddi la ñuy wax njariñ moom du ñëw ginnaaw lor jàllul njariñ toujours ci ginnaaw lor lay ñëw da ngay sonn ba pare door a am li ngay am mais jiitaay bëgg mu sax tey nga góob tey jëfandikoo ko tey loolu yàlla suñu borom mën na ko mais defu ko kon nag du ñii ñoom lu yàlla suñu borom amut ñoom mënuñu koo am fal leen ci lu motatum at li nit ñi doon seetlu lépp ci ñoom ñu doxal ko loolu wax dëgg yàlla man Badiane ak yow maanaam man sa niveau man jàppoo naa ni maanaam yàkkamti googu doo ci nekk yàkkamti googu noonu jàpp naa ne yow doo ci nekk ñi nga xamante ni dañuy jël mbir yëpp di koy politique man dama jàpp ne ñoo war a nekk ci mbir yooyu lépp loo gis ci réew mi nag am nga droit wax ci sa xalaat mais réew mi doxagut wala réew mi neexut loolu man jàpp naa ne Badiane yow waroo ko woon wax parce que ay mbir moom balaa nga muy dox nga jubbante ba pare te ñii ci jubbante lañ nekk te képp ku d'accord ne Macky Sall yàq na rek kon da ngay jàpp ne maanaam ñii ci jubbante lañ nekk te yow gis nga ni nga ko waxee ne nga Macky Sall ñëw na fi def fi lim fi def dem yoonam léegi li fi Macky Sall def nag daanaka ci lijjanti ko lañ nekk xam nga boobu ba léegi depuis démb bërki dem gars dañuy wax ne mënuñoo bañ ku tudd Ousmane Sonko loolu bañu luñ ko gën parce que Ousmane Sonko yàgg nañ di koy tudd lu nekk waxal nañ ko fi mais Macky Sall tamit duñ bañ ku ko tudd parce que lii ñu fi hérité nii maanaam luñ fi fekk nii Macky Sall la léegi kon nag boo ñëwee fekk loo xamante ni du sa liggéey jëfi Macky Sall la ak waa këram il faut nag balaa ngay teg mbiri ci yoon yi nga jubbanti ko pare Badiane audio bi gudd na de